non waa ji loo kay romb naa xorom kii kay saa yi man dama ci jaaxle sax yow ban concours la fi ahlu sunna jamaa jël yow coupe du monde alxuraan yi fi wàcc ba yëpp booy yéene ci daara yi ñëw ko jël mu naan ay ahlu sunna wa jamaa mbaxane mi mel ni mbaxane portugais. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen ziar baax sama mbokk yi mbaa yéen a ngi am jàmm baax na ngeen def ak coono waay waay ak Dakar loo gi daal moo neex dëgg moom nanu si wax kenn xanaa Moustapha Diallo lay waxat mais ñeneen ñi koy xanaa ñëpp koy ku ne xam ne ci daara yi leen génn xanaa Moustapha Diallo peut-être xëy na moom la si jublu waaye baatu ñëpp ba pare te kenn la loolu Dakar mi dama yaakaar ni daa commencé naax. sa waay maa lay siyaar wax na nga yéenay jàmm na nga tawfee maanaam siisu moom boo ko defee rek siisu nga non kii wóor na yàlla man kay sa waay ni ma jaaxale te nag gis nga yaa ma dégg concours alxuraan boo gis ci àddina bi Touba gii lay jóge geen barki Sëriñ Tuubaa ñoo jël ndam non man kay sa waay geen non siisu baaxut yàlla na ci yàlla musal. salaamaaleykum waa leeral pas-pas wahaab yi maa ngi leen di nuyu baax leen ziara Ahmed Lo de mën a fenam bis bu ne moom man li ma yéem ci Ahmed Lo mooy Ahmed Lo ndax man Ahmed Lo mi ndax am na doctorat barke alquran ndax Ahmed Lo am na doctorat Ahmed Lo mooy ki dàq fen ci Sénégal si man ñi ma xam ci àdduna billahi wallahi wa taalahi te day wax tey suba muy weddi boppam barke alquran. waaw ñu leen di siyaar maa ngi ci jàmm alhamdulilah waa sëñ bi kana maanaam ab xasida boo xam ne day raxas xol boo xam ne suñ ko jàngalee waa ji dina raxas xolam bu fekkee ku ko xam waaye di si jàpp ngir yàlla ñu jàng ko kii yaakaar naa xol bi daal lëkk ba xam waaw kii mu gis nii waaye yal na ko yàlla yërëm waaye. dafa ngeen ni vidéo bii rek nit ku nite rek ndax kii bu doon nit kuy wax dëgg tuuti la rek ñaari baat mën na ko wax te mu toll ni wax ji nekk dëgg dana wax ni at yi passé yëpp à part Mujtaba la xaw ma Mujtaba Mouhamed Mujtaba moom kan la ci ahlu sunna jàngal ci ñuy dem ci concours adduna bi yëpp gañe ñëpp ba ci ñu jigéen ñi ñëpp kan la ci rek benn ahlu sunna jàngal wala bu amee taman xaw ma ko ngeen wax ma ko boobu xale yi fi mujj gañe yëpp Tuubaa lañ dëkk di jigéen ñi góor ñi yëpp waaye nag li añaan baaxul gis nga boo jàngoon ba raw ci àdduna bi ta nga añaan boo moytul li nga jàngoon da nga koy mujj fàtte waaye Omar Sall def na ko fi moom it fii la nekk di gërëm troisième bi dëkk Gambie te bàyyi première bi dëkk fii Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mu mbokk leeral pas-pas wahabi Cheikh bi li mu wax de yéeme na lool Ahmed Lo mi wax yéeme na lool te man sax de li gën a jëm moom safaan bi li wax sax maanaam ñi woowe ñooñu baat yooyu noonu wala wahabi yooyu ñi si yor daara en général même fekkee daara ja ñi ngay mokkal ñu fay jàngale ba ñu mokkal ñooñu ay nit tarixa lañ man jaar naa ci daara yooyu noonu waaye daara ji ma nekkoon de daara ja réyoon na waaye nag xaw ma benn jàngu boo xam ne ab cikkal maa na ko jiite moo ko yore amul foon te dañ fay mokkale mais nag lii nag ñun dafa nekk ab xastit ñun waaye ci gannaaw am na ku ma déggoon am na ñu ma déggoon ci doon wax dafa bokk ci erreur yi gën a ñaaw jël sa doom di ko jox ab wahabi yi mu ko jàngal jël sa doom jox ko ab wahabi yi mu ko jàngal loolu musiba la loolu moom musiba lu garaaw la ndax man jaar naa ci seen daar yooyu di ko jàngale waaye xam naa ne loolu erreur bu rëy la ci erreur yi gën a ñaaw yi gën a doy waar loolu la man gis naa ne même su fekkee ne yow mënoo koy fayal ci yeneen daara yi ñi nga xam ne ñoom duguñu ay wahabi yow sax li nga jot a jàng lu mu gàtt nga yor sa kër di ko jàngal saa boo koy jàngal ko benn aaya ñaari aaya loolu moo gën a wóor sax muy dul ko ci daara wahabi yi ñu leen jàngal musiba la wóorul de waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa groupe bi maa leen ziar bu baax bàyyi leen si jàmm
yal na yàlla dool jàmm baax maa ngi déglu seen commentaire waaye mbir moom bala nga cee commentaire danga war a déglu lépp yenn mbokk yi si sunna sax des fois dañ koy def te man loolu ànduma ci dagg waxi nit. salaamaaleykum wa rahmatulah leeral pas-pas wahabiya ñu leen nuyu baax a baax di leen ziar xam naa ne docteur moom nit ku jëfër la fi mu toll nii xam nga boo xasee jëfur moom daanaka boo xasee xam ni sax li nga nekk du dëgg dootoo ci mën a jóge ndax jëfur baaxul ci nit waaw docteur xam nga ne lii muy wax sax xam na ni gëmu ko ndax ñoom seen daara yi boo fa njëkkee dugg li lay jàngal mooy tubéy ju gudd ju baax bu ko solati yére bu baax bu ko solati lépp nay cëkk waaw boole ceet lu waay wax weddil ñoom dong nga am xam-xam xam nga loolu bu ko nit xasee gëm dina dem ba xam ni sax li mu nekk nii du dëgg waaye dootu ci mën a weddi ndax loolu lañ koy teel a nàmpal waaye moom moo gën a xam ni majeure partie bi mokkal alxuraan ak di jël concours yi yëpp génnewul ci seen daara yi loolu moom moo ko gën a xam waaye fi mu toll nii comme daa xasa jëfur moom mënatu la wax leneen lu dul lool rek. Oustaz Mohamed Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax non lii kay dafa reelu sax ñoom sax au contraire sax la ñuy def ñoom kañ la fi ñoom doo leen gis sax maanaam bu benn xaafis alxuraan bu jógee Touba wala bu jógee feneen dem indi ndam doo leen gis sax ñu génn def vidéo moo lay wanal ni ñii seen bopp leen ñor waaw ca jamono yi mu tabaa jàlloo de jële woon fii raaya bi yaakaar naa man daa mujjee gis ñoom kenn si ñoom génn def vidéo pour apprécier sax loolu mais avant loolu musuma gis beneen ndong daara sax bu jógee ci beneen daara dem dikk indi raaya alxuraan ñu génn wax ci waaw comme raaya yi essant yi takar naar si na ci seen kanam gi bis bu ne ndaw bu jógee Touba wala bu jógee feneen ñëw indi raaya alxuraan mu bari ci seen kanam mënatuñ ko muñ moo tax mu génn waxee nii waaye xam na ni ñoom seen daara yi dañ fa dul jàngale sax alxuraan joo xam ne day tax nit ki mokkal ndax liñ lay njëkk a jàngal mooy ngay weddi téere mag ñeeg di dàgg sante loolu lañ lay jàngal xam nga Ahmad Lo moom li nga wax rek dafa feebar de. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa groupe bi maa leen ziar baax bàyyi leen si jàmm yal na yàlla dool jàmm baax maa ngi déglu seen commentaire waaye mbir moom bala nga cee commentaire danga war a déglu lépp yenn mbokk yi si sunna sax des fois dañ koy def te man loolu ànduma ci dagg waxi nit. Oustaz Mohamed Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax non lii kay dafa reelu sax ñoom sax au contraire sax la ñuy def ñoom kañ la fi ñoom doo leen gis sax maanaam bu benn xaafis alxuraan bu jógee Touba wala bu jógee feneen dem indi ndam doo leen gis sax ñu génn def vidéo moo lay wanal ni ñii seen bopp leen ñor waaw ca jamono yi mu tabaa jàlloo de jële woon fii raaya bi yaakaar naa man daa mujjee gis ñoom kenn si ñoom génn def vidéo pour apprécier sax loolu mais avant loolu musuma gis beneen ndong daara sax bu jógee ci beneen daara dem dikk indi raaya alxuraan ñu génn wax ci waaw comme raaya yi essant yi takar naar si na ci seen kanam gi bis bu ne ndaw bu jógee Touba wala bu jógee feneen ñëw indi raaya alxuraan mu bari ci seen kanam mënatuñ ko muñ moo tax mu génn waxee nii waaye xam na ni ñoom seen daara yi dañ fa dul jàngale sax alxuraan joo xam ne day tax nit ki mokkal ndax liñ lay njëkk a jàngal mooy ngay weddi téere mag ñeeg di dàgg sante loolu lañ lay jàngal xam nga Ahmad Lo moom li nga wax rek dafa feebar de. Oustaz Mohamed Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax non lii kay dafa reelu sax ñoom sax au contraire sax la ñuy def ñoom kañ la fi ñoom doo leen gis sax maanaam bu benn xaafis alxuraan bu jógee Touba wala bu jógee feneen dem indi ndam doo leen gis sax ñu génn def vidéo moo lay wanal ni ñii seen bopp leen ñor waaw ca jamono yi mu tabaa jàlloo de jële woon fii raaya bi yaakaar naa man daa mujjee gis ñoom kenn si ñoom génn def vidéo pour apprécier sax loolu mais avant loolu musuma gis beneen ndong daara sax bu jógee ci beneen daara dem dikk indi raaya alxuraan ñu génn wax ci waaw comme raaya yi essant yi takar naar si na ci seen kanam gi bis bu ne ndaw bu jógee Touba wala bu jógee feneen ñëw indi raaya alxuraan mu bari ci seen kanam mënatuñ ko muñ moo tax mu génn waxee nii waaye xam na ni ñoom seen daara yi dañ fa dul jàngale sax alxuraan joo xam ne day tax nit ki mokkal ndax liñ lay njëkk a jàngal mooy ngay weddi téere mag ñeeg di dàgg sante loolu lañ lay jàngal xam nga Ahmad Lo moom li nga wax rek dafa feebar de.